mooy ndeyi charte réew mi dafa laa tiim ma tiim sénégalais yëpp. ma fàttali la ni élection présidentielle 2012 bi mu amee deuxième tour bi dañ laa laaj ni la bu président Ablaye Wade gagné nga ni bu fekkente ni nee na gagné na fii la ñu jógee dem fekk ko pale génne ko ci biti. loolu mooy waxi fitna bu fekkee am na ku am fitna ci réew mi président Macky Sall la tudd lii ma lay wax nag man lu ma assumé la. alhamdulilah mbokku auditeurs u Fafa TV yëpp ñu ngi amaat mbégte di dellu siwaat ak yéen saa su nekk suñu jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy faral di leen seqal tey nag alhamdulilah ñu am mbégte tase ak Serigne Ababacar Mboup moom nga xam ne moom mooy coordonnateur ànd sàmm jikko yi ñu fekk ko fii ci Kaolack xam naa loolu lañ koy laaj sax ginnaaw Serigne bi biñ la nuyoo ba pare dañ la gis fii nii nga am ay kilifa yoo xam ne ñoom nga doon taseel ñu bëggoon laaj rek ñooñu nga doon giseel tey jii nii ñoom ñooy ñan ak lan moo sabab maanaam seen ndaje bi bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu ngir fay la nuyoo bu sell te tedd di wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu di nuyu mbokki internautes yi nga xam ni ak téléspectateurs yi suivre Fafa TV di nuyu mbokki Kaolack di nuyu mbokki Sénégal itam. waa tey jii dañu ñëwoon Kaolack ndax dafa am benn ndaje moo xam ni daf doon dajale ñeenti région yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi muy région de Kaffrine région de Kaolack région de Diourbel ak région de Fatick. cellules départementales yi nga xam ne ñoo seq département yooyu ñoo amoon ndaje tey fii ngir doon liggéey ci waajal suñu journée de mobilisation bi ñu war a def le 20 février fële ca Dakar. loolu lañ fi doon waxtaane moo waral nga gis mbooleem département yi ma tudd ay délégation bàyyi ko woon foofa ñëw tey jii ñu war ko waxtaane noonu lañ koy defee ci yeneen axes yi nga xam ni tamit séddale nañ ko liggéey bi ci biir réew mi itam. alhamdulilah mu mel ni kon leer na kon buñ la déggee sëriñ bi dafa mel ni loolu nga xam ne moom mooy combat bi nga xam ne moom ngeen doon wax mooy le combat contre l'agenda LGBT. donc ci fan yi rek ñu gis le président de la république moom dafa tase ak ay imam léegi ci ndaje boobu mu wax ni kat ni lii nga xam ne mooy mbirum homosexualité nga xam ne dafa bokk ci lenn ci agenda bu ngeen di xeex mu wax ni kat loolu kat waratul nekk maanaam débat ci mim réew ndax moom am na si une position tranchée position bi nga xam ne mooy bu leer la mu ni kat yéen ñii nga xam ne yéenay ànd sàmm jikko yi ak yeneen imam mu ni kat xëy na bu fekkente ne da ngeen ciy wax xëy na kon fitna ngeen nar a jur loolu kaddu yooyu nan nga ko nar a jàng Serigne Ababacar est-ce que du kon yéen da ngeen bëgg a jóg ay fitna. maanaam kaddu yi dafa may reeloo sax dafa may reeloo xam nga am réew ay loi ñoo ko tënk te kaddu président du loi. ñaareel bi tamit moom président dafa war a xam ni teraanga ji ko Sénégalais yi defal ngor gin ko ji tey jii mu nekk ci boppu Sénégalais yi loolu yàlla moo ko dogal waaye mi ngi ko jaaree ci Sénégalais yi kon dafa am lu mu seq ak Sénégalais yi ci worma ci bàyyi xel jox gëdd ak bàyyi nopp. ni muy traité doomam ji mu jur noonu la war a xoolee kuy citoyen sénégalais cofeel googu la war a am ci moom ak yërmande ak ñeewant xam nga kilifa dafa am ñaar yooyu daf ko war a jéem a roy nit boo jiitoo da nga war a yërëm ña nga jiitu ba noppi ñeewante leen waaye gis nañ ni loolu feeñul ci ay kàddoom waaye ginnaaw dañuy wax ci débat bu technique boo xam ne ci wàllu yoon la dañ ko bëgg a xamal rek ni ko moom kàddoom du loi ñaareel bi it réew mi kenn tënku ko ci jëmmam akuk nekkam ba mu bëgg naan fii ak maa ngi fekk fii ak nekkuma fi réew mi ëpp na loolu moom laata muy gën a àdduna fekk na réew mi am man mii laata may gën a àdduna fekk naa Sénégal am dañ fiy jógee yi tamit Sénégal di wéy kon mu ne su koo tënk ci suñuy kàddu ak suñu nekk moom fii ak ñaari at dafee war a jeexal waaye léegi après nag fii ak 3 ans fii ak 4 ans nag xam nga loolu du lu leer askan yu mënta sukkandiku ci loolu benn biir la ñaareel bi question bi moom da ciy wax double langage maanaam da ciy wax ci kaw wax ci suuf te loolu ñun xam nañ ko te loolu ci leen jëme suñu communication ngir askan wi xam ko xam nga dafa am li ñuy wax une position officielle boo xam ne mooy Sénégal li mu wax te seq ko mboolem banqaas yi nekk ci biir adduna bi EPU
banque benn mécanisme la boo xam ne Nations Unies moo ko jël di ko doxal ngir woo réew yi ci ndigal yu mu leen jox ci ñu soppi seeni loi ak règlement nga xam ni juróomi at yu nekk Sénégal day dem foofa Nations Unies ni ko li ma la digaloon nga war koo soppi sa constitution say loi say règlement lan nga ci def lan nga ci deful Sénégal ni ko ndigal nangam ak nangam def naa ko ndigal nangam ak nangam tàmbali naa ko ndigal nangam ak nangam nag moom am naa ci jafe-jafe ndigal nangam ak nangam nag moom maa ngi tàmbali woon di ko kii ndax gis naa ni tool ba yoon waa ngi bëgg a nooy su ko defee ñoom ñu jàngat yooyu yëpp seet yi ci Sénégal am gàllankoor fan la at gàllankoor gi nekkee ñu waxtaane ko ni ko nag bala nga fee dellusiwaat na nga ci wane ay kii ndax loolu bokk na ci lii tax Sénégal ñu mën koy lebal xaalis li tax Sénégal ñu mën koy accompagner ci secteur nangam ak nangam ak nangam bokk na ci lii tax Sénégal ñu mën koo baal bor yooyu mooy li ci jiitu fi mu nekk nii. loolu dafay am solo moom bu fekkente ni du ko wax ak askan wi ñun danañ ko leeral askan wi ndax ñun Sénégal rek lañ am askan wi rek lañu am alors loolu moo waral mbir mi moom bi mu demee ci EPU bu 2018 yàggul Sénégal war naa demaat 2023 waaye 2018 Sénégal dafa wax ne mbirum góor jigéen loi Sénégal terewu ko loolu bokkul ñoom ak li ñu wax te lii may wax nii képp ku dégg sama kàddu tàppeel rek rapport EPU 2018 nga def tiire def Sénégal lii ma wax da nga ko ci fekk kon ñoom li ñuy wax dëgg muy seen position mooy Sénégal terewul ngóor jigéen nee na terewuñ ko daanuñu ko te amul kenn ku ñu téye ci kaso yi ngóor jigéen tax ñu téye la lii mooy position officielle bu Sénégal léegi nag loolu nañ ko laf neex kon xam nga ni wax ji ñaar la kon dañuy wax ca kaw di wax ci suuf beneen bi ci des it njëmmi mbiru contre nature ñoom dañuy wax ne loi bi Sénégal jël na ko ba pare waaw yaa xayti loi bu Sénégal jël ba pare dolli ci ay daan am na fi ba tey ñoom kañ dañu wax ni kilifa diine yi lañu tegul fenn seen kaddu ak seen signature jàpp nañ ne du dara ndax ay citoyens ordinaires lañu ñoom nañ wax ni askanu Sénégal dañ leen a jéppi dañ leen a xeeb dañ leen a jàppee ay ginaar yoo xam ni buñ leen soxloo ci élection ñëw génne xaalis tuur dugub ji jàpp ñi ñu ciy jàpp def ca lañ cee def wanaat leen ginnaaw nañ wax loolu waaye dëgg loi bu fi nekkoon ñu yeesal ko gën koo taral mbaa ñu soppi ko yàgg naa am dama ci joxe ay misaal xam ngeen ni loi buy pénaliser mbirum sàcc jël loo moomut ba Sénégal ba tey am na fi sàcc lu mu mën a doon nga sàccug jur yoon daf lay daal ndax délit la woon waaye président dafa génn dem fii rek toog di wax nit ñi ni ko ñun daal sonn nañ ci sàccug jur gi dañoo bëgg ñu criminaliser ko mais président moo ko porté daal ni kon loi bi am na fi sama askan nee nañu dañ koo bëgg a criminaliser kon dama koy criminaliser loolu moom président Macky Sall moo ko def loi bu fi nekkoon ñu criminaliser ko ñu daal di dellusiwaat am ay jigéen ñu jóg ndax xam ngeen ne viol tamit naka jëkk délit ci réew mi am ay jigéen ñu jóg daal di def plaidoyer dem gisee ak président ni ko ñun ko dañoo bëgg léegi nga daal di criminaliser viol délit la woon président ni acca li ngeen bëgg dama koy def wala ñooñu dañoo am dayoo bu xalif généraux yi ak amir association islamique yi amul ci réew mi nañ wax ci mu leer wala boog dafa jéppi kilifa diine yi lan moo tax ñu koy indil question bii ba naan ko dañoo bëgg ñu criminaliser ko wax ji dañ ko wax mu leer rek ñun tuumaaluñ ko dara waaye terewul bi jigéen ñooñu defee plaidoyer président moo porté projet bi defu ko proposition de loi projet de loi moo ko porté dugal ko assemblée ni nañ criminaliser viol ñun ñëpp ñu ànd ci ndax viol moom du yëfi nit donte ñoom am na ay sew-sew yu ñu ci dugal yoo xam ni lu doy waar la ba nga xam ni sa soxna si nga yor sax loi bi mën naa dal sa kaw donte nag viol mën nañ koo tuumaal góor mën nañ koo tuumaal jigéen ma dolli la ci beneen loi bi jëm ci terrorisme 2007 la woon ci régime u Abdoulaye Wade président Macky Sall yeesal na ko fi ñaari yoon nga xam ni loi bi existé na depuis 2007 mais dafa ñëw 2016 gën koo taral yokkaat ci ay yëf ndax contexte bi moo ko waral contexte international bi barki dem 2021 bi indiwaat na ko dugalaat ci ay yëf gën koo taral kon mbokki Sénégal ngeen xam ni li président wax loolu du aw lay du lu ñuy dégg lim leen bëgg a wax rek yéen mooy kilifa diine yi amuñu dayo seen kàddu tekkiwul dara seen signature tekkiwul dara lii rek moom mooy wax ji léegi nag dana laaj ma expliquer moom li muy wax acte contre nature moom mooy lan bu fekkee xamu ko man danaa ko xamal
askan wi tamit xamaale ko. gis nga acte contre nature mooy jëpp jëf joo xam ne safaanoo na ak li ñu xam waaye mbirum homosexualité moom code pénal bu Sénégal ca tàmbali ga ba ca bopp ba amu ci nekku ci waaye nag biñ koy def 66 ngóor jigéen mënoon nañ ko cee dugal ndax ñun Sénégal loolu bokkul ci li ñu xam kon mën nga ko dugal ci acte contre nature mën nga ko cee dugal laa wax waaye 66 ñaar fukki at ak ñeent ginnaaw ba 1990 Nations Unies ci benn bànqaasam bu ñuy wax OMS mooy Organisation mondiale de la santé ñoo yor wàllu paj yéeg wér-gu-yaram ñoom ñoo wax ni li ñu jàppe woon ak acte contre nature jàppe ko lu safaanoo ak li ñu xam doonatu ko muy góor jigéen ci la décidé 17 mai 1990 retirer homosexualité sur la nouvelle classification internationale des maladies yemul ci loolu ci 2011 le 15 juin 2011 Nations Unies daal di jël beneen dogal ci bànqaasam bu ñuy wax le comité des droits de l'homme des Nations Unies daal di jël benn loi ñoom résolution lañ koy tudde résolution boobu nag nga xam ni bu ñëwee Sénégal mooy ëpp doole loi yi mu fi fekk itam résolution boobu moo jox àq ak yelleef ñi nga xam ni ay góor jigéen lañu góor ak góor guy sëy jigéen ak jigéen ji sëy ak ya ca aju LGBT yi loolu depuis 15 juin 2011 la woon kon xam nga ni li mu doon tekkee 66 ak li mu tekkee tey bokkatul kon leeral naa la ni jëmmi loi bu fi nekkoon rek ñu laalaat ko yéege ko feneen am na fi ba tey waaye sax bii moom dañ ko war a leeralaat ndax la mu doonoon 66 nekkatu ko fi mu nekk nii dafa soppiku rawatina bi ma la waxee ni la même Sénégal sax moom nee na góor jigéen moom terewu ko te daanu ko itamit EPU bu 2018 la ko wax. kon nag loolu ñun lañ ci doon leeral rek ndax suñu dayoo mayuñu ñun ñuy wax ay waxi larax suñu dayoo it mayuñu xam nañ ni suñu kàddu yu ñuy wax balaa yegg yàlla mën naa wàcceeb dogalam ci moom suñu kàddu du yegg te bu ñu duggee ci bàmmeel lan la ñuy wax te xam nañ ni wa kulluhum atihi yawmal xiyaamati fardan ginnaaw loolu ñun xam nañ ko ñun bokkuñu ci ñi nekk ci ay calcul ak di wut dara ñun àdduna si wutuñu fi dara xam nañ ni ko taxaw lañ rek doon jaamu bu yàlla boo xam ni dee rek la ñuy xaaruñu leneen ñun dee kese kon kuy xaar dee am na ci beneen dynamique bu mu nekk que yéen calcul yi ngeen nekk ak vraiment perspective yi nga xam ne ci ngeen inscrire am loo xam ni si il faudrait que ma leeral ko ndax dégg naa ci kàddoom mu wax ni dañ ko tuumaal loolu moom askan wee jugé ñun tuumaaluñ ko dem na iTélé 2015 ñu laaj ko ci mbirum association ci góor jigéen ñi mu ne il y a des homosexuels au Sénégal il y a des homosexuels au Sénégal maanaam ay góor jigéen am nañ Sénégal ay góor jigéen am nañ ndax mbootaay yi leen di jàppale sañ nañoo taxaw ci pénc wax ci mbir moomu ak woote ca def campagne la wax question bi nañ ko dégluwaat bu baax def ci campagne maanaam woote ci mbir moomu président ni ko sañ nañu ko journaliste bi ne ko mbaa duñ ci am jafe-jafe kon mu ne ko xaw ma ndax danañ ci am jafe-jafe mu jëm en tout cas duñ ko am ak gouvernement loolu leer na loolu moom moo ko waxal boppam xanaa kon moom moo njëkk a tuumaal boppam am déet loolu nit ñi tàppe leen communication droit de l'homme droits humains Sénégal 2015 Macky Sall iTélé da ngeen ko déggal seen bopp kon li ñuy wax ñun sosaluñ ko fi may daaneele sama kàddu nag muy lu am solo dama dégg muy waxi mel ni kuy tëkkuwaate ak naan fitna président ma laaj na fitna ji ngay wax mooy lan la firi wala boog yow li ngay tudde fitna ak ñun li ñu xamoon ci fitna dafa bokkul bu dee ànd sàmm jikko ngay wax ni waxtaane gi muy waxtaane lii nañ koy criminaliser loolu nga tudde fitna loolu nan la mën a doone fitna ànd sàmm jikko yi du moom moo ko demandé askanu Sénégal moo ko demandé kon loolu lan nga jàpp ni moo ciy fitna dugal ab loi dong nga ni fitna la li nar a indi fitna ci réew mi koñ mooy ñàkk koo def ndax dégg nañ ba tey ay nit ñu jóg ni buñ fi jàppee góor jigéen dañ koy taal te ñun bëgguñu loolu ci réew mi ndax loolu mën naa indi instabilité ci réew mi kon ñun réew mu dal lañ bëgg réew moo xam ni ku ne boo xëyee la nga bëgg a liggéey da nga ci liggéey te dara du la gàllankoor ku ci nekk vaquer ci say occupation ñun loolu lañ bëgg li ngay tuddee fitna mooy lan naan nay woote ay manifestation léegi te bëgguma fenn fi ñu yegg fa fan la ñuy yegg fan président man dama yaakaar ni ñi nga àndal wala say mbokk dañ la waxantewul ak yow dëgg réew mi moom moo ko doon woo ko am na ñu la fi jiitu woon da nga fiy jógee tamit ñeneen nekk fi kon yaakaar naa ni rafetal sa digganteeg askan wi am na solo ma fàttali la ni élection présidentielle 2012 bi mu amee deuxième tour bi dañ laa laaj ni la bu président Ablaye Wade gagné nga ni bu fekkente ni nee na gagné na fii la ñu jógee dem fekk ko pale génne ko ci biti loolu mooy waxi fitna bu fekkee am na ku am fitna ci réew mi président Macky Sall la tudd
lii ma lay wax nag man lu ma assumé la yow yaay nituk fitna ba tàmbali ci askan wu génn constitution may leen loolu ñu ne dañoo bëgg ab loi nga naan ay fitna ana fitna ji. ànd sàmm jikko yi taxawu nañu def ay manifestation di liggéey presque depuis 2016 ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi kenn mësta gis ku ñu xusi te incha allah li nekk suñu kanam ñun xusi wuñu kenn xuri wuñu kenn ñun kon duñu nit yi fitna ana fitna ji. kon yow yaa am fitna wala boog yaa xam li tax mbir mi yóbbu la ci nga waxee nii ak saw askan nan leen fitna mais fitna fi amu fi bu fitna amee yow yaa ko nar a indi ci réew mi. ñun incha allahu rabbi constitution bu Sénégal mooy ndey charte réew mi dafa laa tiim ma tiim sénégalais yëpp moo consacré que ni mbooleem kuy sénégalais sañ ngaa def manifestation am nga sañ-sañ bi te yow tiimoo yoon man tiimuma yoon keneen tiimu fi yoon. bu fekkee da ngaa bëgg a wane ni da ngaa tiim yoon nag da nga xam ne ñun nga ko seqal ñun du ñu nit ñu ñuy xupp du ñu nit ñoo xam ni dañ ñuy ger ñun ñaar yooyu du marché ci ñun kon li nga war a jàpp te xam ko mooy. déglul sa askan yi ñoo bëgg loi bii ñu def ko pour réew mi am ak dal pour préserver suñu njaboot pour préserver pencum réew mi aussi loolu il faudrait que ñu comprendre ko ñun woote wuñu fitna tey woote wuñu ko ëllëg te duñ ko mas a woote lépp lu ñu yoon may nag danañ ko def constitution moo ñu may ni am ngeen sañ-sañ ci def manifestation incha allah dimanche le 20 février 2022 qu'il pleuve ou qu'il vente ànd sàmm jikko yi danañ taxawal suñu manifestation incha allahu rabbi ba xam ne yow yaa ñu koy empêché wala keneen parce que loolu constitution bi moo ñu ko consacré wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf.